بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وصلى الله وسلم على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه أما بعد mbokk jullit yi soppe yi ñoo ngi sant borom bi subhaanahu wa taala di julli ak selmal ci yonent bi yàlla bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ko ñaanal yàlla subhaanahu wa taala mu jàmmal ko te yàgg ka sotti waa may xéewal akuk njabootam ak mboolem saxaaba yi ko toppoon ak képp ku jaar ci seenu njub ginnaaw loolu ñoo ngi amaat kontaante di dellu si di ànd ak yéen ci jataay yi nga xamante ne nii amal nañ ko ci weeru koor gi muy leeral ak di fàttali konte ak yéen buntub koor ci téere bi di almulaxas alfiqhi bu cheikh al-allaama Saalih al-Fawzaan yàlla na ko yàlla subhaanahu wa taala wattu te sàmm ko di ñaan yàlla subhaanahu wa taala mu defal ñu ixlaas te jubbantil ñu suñuy wax ak suñuy jëf di ñaan yàlla subhaanahu wa taala koor gi ñu nekk yàlla nangul ñu suñu koor nangul ñu ci suñu mbooleem jaamu yàlla yi nga xamante ne nii def nañ ko ci yàlla boo nañu ci ñi nga xam ne ñoom lay nangul di ñaan yàlla subhaanahu wa taala mbas mi nga xamante ne wàcc na ko ci àdduna bi yàlla teggil ko jullit ñépp kon ñu ñëw ci suñu ñetteelu jataay bi weesu ñi ngi taxawoon ci bind bi cheikh bi doon xamle ana lan mooy koor ak lan leen ci jublu ci diine tey cheikh bi di commencé bind bi nga xamante ne nii ci lay leerale lii nga xamante ne moom mooy tàmbali koor ci bis bi fan mooy àpp bi fan lay yem yemukaayam muy tàmbali bi ak yemukaay bi fan lay yem qaala cheikhuna xafidahu llahu taala wa mattaahu bilcaafiya wa xatama lahu wa lana bilxusna wa yabtadi'u wujubu sawmi alyawmi bi tuluuci alfajri althani wa huwa albayaadu almuctaridu fi alufuq wa yantahi bi gurubi alchamsi qaala allahu taala فالآن باشروهن يعني الزوجات وابتغوا ما كتب الله لكم وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر ثم أتموا الصيام إلى الليل ومعنى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر أن يتضح بياض النهار من سواد الليل cheikh bi ci bind bi day leeral li nga xam ne moom lan mooy fatratu siyaam al yawmi muy àpp koor ci bis bi fan lay tàmbalee ak ban àpp lay yem nit ki bu wooree kañ lay commencé koor kañ lay dog muy li nga xamante ne moom mooy diir bi nga xamante ne dina ko woor ci bis bi àpp bi waaye bala ñu ñëw di leeral li nga xamante ne dafa am ay masala yoo xamante ne bëggoon nañ koo leeral yoo xamante ne nii nit ki war na koo xam bala muy dugg ci koor masala yooyu bi ci njëkk moom mooy li ñuy wax yawmu shakk muy bisub sikki sàkka te muy bisub fanweeri fan ci weeru baraxlu ñu séentu weer wi ci bisub ñaar fukki fan ak juróom-ñeent gisuñu ko ñu war a xëy mottali fanweeri fan bala ñu dugg ci koor gi bis boobu moom la ñuy woowee bisub shakk bis boobu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa tere nit ki mu daal koy dàkk di ko woor comme koo xamante ne baaxawul woon amul woon aada baaxawul woon di woor li nga xamante ne moom mooy bisub alxamis wala bisub altine waaye comme li ñu wax rek ne moom day gàttandu koor gi di woor ba woor li nga xam ne moom mooy fanweerul fan ci waru barax la yonent bi saasam da ko tere yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa xaraamal koo xamante ne day dàkk bis boobu noonu di ko woor te mooy yawmu shakk ci xadis bu wér yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na laa taqaddamu ramadan bi yawmin aw yawmayn illa rajulan kaana yasuumu sawman falyasum yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu leen jiitu ramadan weeru koor di woor benn bis wala ñaari bis koo xamante ne ni amoon na aada di woor li nga xamante ne ni moom mooy bisub altine ak bisub alxamis kooku bu fekkee fanweeri fan yi ci weeru baraxlu dafa tombeek bisub altine wala bisub alxamis mu amoon aada at mi yépp mu koy woor bis yooyu du ko raw kooku noonu du dugg ci li nga xam ne moom mooy tere bi waaye ki mu tere li mooy ko xam ne dafa dàkk loolu rek ngir lan woor ko ak beneen xadis boo xamante ne nii imaam Ahmed génne na ko ci isnaad bu wér nee na man saama al yawma alladi shakka fihi nnaas faqad asa abul qasim yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xamante ne nii woor nga bis bi nga xamante ne bisub sikki sàkka la nit ñi di mu nekk bisub sikki sàkka te mooy bisub fanweeri fan ci weeru baraxlu nee na mooy nga abal xaasim te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xadis boobu xadis bu wér kon fii liñ fi tere mooy koo xamante ne nii day woor bis bi ngir lan ngir gàttandu koor gi amul woon aada di woor
alxamis wala altine ci moom mooy weer wi waaye li ko ci dugal rek moom mooy di gàttandu koor gi waaye ak a sóoraale loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf kaa tere. waaye ki nga xamante ne nii daf doon fay koo xamante ne amoon na ay bor ci weeru koor ga weesu muy fay ba mu desal ko benn fan muy bésu fanweeri fan ci weeru baraxlu kooku tamit du dugg ci tere bi. kooku day nekk lu war ci moom mu wóor bis boobu noonu parce que day fay bor la boo xamante ne ni bis boobu moo ko dese parce que bu ko wóorul bu ñu xëyee dañuy woor koor gi day dugg kooku du dugg ci li nga xamante ni moom mooy tere bi. bokk na ci masala yi nga xamante ni bëgg nañ koo leeral nga xamante ne nii dafa aju ci balaa koor gi di dugg muy masalaam sentu weeru koor gi mu nekk masala bu am solo nekk sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. kii nga xamante ne moom mooy njiital jullit ñi jiite am réew war naa jox yitte li nga xam ne moom mooy masala bi war naa sos ak kuréel goo xamante ne ñoom ñooy yore loolu sentum weeru koor gi ndaxte jaamu yàlla bu am solo la di lenn ci ponki lislaam yi kenn wur koo caaxaane nga xam ne ñoom ñooy yore sentu koor gi buy dugg ak buy génn weer yépp la war a doon sax muy weeri jullit yépp waaye rawatina lii di weeru koor dénk ko ñu maandu ñu am diine ñoo xamante ne nii dinañ taxawe loolu ngir lan roy sunnaas yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak màggal li nga xamante ne moom mooy ndigalul yàlla subhaanahu wa taala. am na masala buñ naan masalatu ixtilaaful mataali te mooy ndax weer yi bu feeñee Arabie Saoudite waa Sénégal mën nañoo woor weer yi fu mu feeñ ci àdduna bi jullit ñëpp mën nañoo ànd woor ca loolu. incha allah loolu masala boo xamante ne ni am na wuute bu rëy rëy ak xëccoo bu rëy rëy xam naa dañuy bàyyi ba suñu jataay bi di ñëw ñu jàkkleel ko wax ci lan mooy dëgg ak lan mooy waxu borom xam-xam yi ci masala boobu muy masalatu ixtilaaful mataali nga xamante ne nii andi na ay wuute yu bari ci jullit ñi ci réew yu bari rawatina suñu réew Sénégal di ngeen gis ne weeru koor saa yu ñëwee rek nit ñi dañuy pëccëxoo ñi woor tey ñi woor suba ñi woor ginnaaw suba. Sénégal nag mu nekk loo xamante ne beneen kaa la am na dafa am ñoo xamante ne topp seen bànneexu bakkan am ñoo xamante ne nii teguñu ko ci diine dañuy topp li nga xamante ne moom mooy seen jëmuwaay ci wàllu tariqa. waaye nañ leeral lépp rek bu soobee yàlla ak lan la ci borom xam-xam yi wax ak lan la ci madahib yi wax ak lan moo wér ci masala boobu noonu incha allah xam naa dinañ ko jagleel parce que masala bu gudd la bu am xëccoo bu yaatu dinañ ko leeral incha allahu taala suñu jotaay bii di ñëw. kon lii di séentu weer wi lu am solo la yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu nekkoon sunnaam kon kii nga xam ne moom mooy njiital réewum jullit war naa tegu kuréel goo xamante ne ñoom ñooy yëngu ca loola ngir lan jullit ñi teg seenu jaamu yàlla ak commencé ko ci lu leer a leer. waaye lii di séentu weer lislaam da koo jagleel góor lislaam jagleelul ay jigéen ñu dem di séentu weer waaye loolu jagoo góor ñi la. bokk na ci masala yi nga xamante ne nii tamit yu aju la ci duggu weeru koor gi mooy masala ak ndokkeel. bokk na ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ne daana ndokkeel ci koor gi buy dugg ndokkeel jullit ñi ci dugg li nga xam ne moom mooy weeru koor bi. kon jullit bi bu weeru koor bi duggee dafa war a ànd ak li nga xam ne moom mooy mbégte ndokkeel ay mbokki jullitam ci weer wi nga xamante ne ni mooy weer wi gën ci weer yi yàlla dëxañ ci guddi gi gën ci guddi yi muy laylatul qadar mu bañ ko sàggane daal di ndokkeel li nga xam ne moom mooy ay moromi jullit. waaye am na loo xam ne nit ñi dañ koy def muy balaa koor gi ñëw ñuy ndokkeel loolu rotul ci sunna li rot mooy ñu bàyyi ba weer wi dugg ñu soog a ndokkeelante loolu moom moo rot ci li nga xamante ne moom mooy sunnaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ndaxte yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu koor masaana teru daana ndokkeel di wax baat yi ataakum ramadan shahrun mubarakun ne lii di weeru koor day dikk na lii du weeru koor teru na lii du weeru koor dikkal na leen mu nekk weer wu barkeel yàlla subhaanahu wa taala farataal ci yéen ngeen woor ko yàlla subhaanahu wa taala da ci ubbi bis bunti asamaani da ci buntu ci beneen xadis mu da ci ubbi bunti àjjana yi waaye yàlla subhaanahu wa taala da ci tëj li nga xam ne moom mooy bunti safara yi yàlla da ci jéng li nga xam ne moom mooy shayatiin yi yàlla subhaanahu wa taala def na ci guddi goo xamante ne ni moom moo gën junni guddi te mooy guddi laylatul xadar mu tolloog juróom-ñetti fukki at ak ñett. kon guddi googu kon weeru koor jullit bi bu xamee li ci nekk ci ngëneel war naa taxawee weer wi yépp di ko jaamu yàlla subhaanahu wa taala. guddi laylatul xadar génn guddi googu rek soo ko fekkee yàlla subhaanahu wa taala defal la xéewal nga fekke ko defee ko ni ko yàlla subhaanahu wa taala tombeeg moom mi ngi mel ni am nga yoolu ku dund 8300 yu teg ay weer kon loolu jar naa takk tubéy
liggéeyal yàlla subhanahu wa taala ci weer wi nii yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon na wax ne képp ku yàlla xañ yiw woowu noonu kooku day xañ nañ kooku mooy ki ñu xañ. kon ki nga xamante ne nii perte na ki nga xamante ne nii xañu na mooy ku ñu xañ yiw wi nga xam ne yàlla subhanahu wa taala def na ko ci weeru koor. kon loolu ay masala yoo xamante ne dañu waxoon dinañ ko leeral. beneen masala bi nga xam ne moom la ñuy jeexale mooy masalaam dugg ci weeru koor. weeru koor dafa am tàmbali am génnukaay. weeru koor buñ ciy dugg ci gis na weer wi feeñ na loolu doy na ci seedeeg benn julit bu maandu. kon benn julit bu ñëwee seede ne lii di weer wi feeñ na boobaa dañ ko koy nangul. kon benn seede doy na ci ndax dugguk weeru koor benn seede boobu noonu doy na ci ca loolu li koy teetal moom mooy xadiisu Abdullah ibn Umar yàlla na ko yàlla gërëm moom ak baayam nee na nit ñi dañ doon séentu li nga xamante ne moom mooy weer wi. nee na ma xibaar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne man gis naa ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di woor daal di digal jullit ñi ñu woor. kon loolu mooy tettal ne weer wi dugg benn seede doy na ci waaye buñ ciy génn benn seede doyul faaw mu nekk ñaari seede ñaar ñu maandu ñaari jullit ñu maandu faaw ñu seede bu ñu génn ci koor gi. te loolu li ko waral moom mooy ak ndànku ak teey ndaxte jaamu yàlla buñ ciy génn dañ ko war a teg ci li nga xamante ne moom mooy lu leer dañ ko war a teg ci al ixtiyaat teg ko ci lu leer a leer. moo tax bu ñu génn ci weeru koor gi ñaari seede la lislaam teg ne ñoo war a seede ne gis nañ weer wi pour ñu mën ciy génn waaye buñ ciy dugg benn seede rek doy na. te loolu mooy ak ndànku ak ànd ci akuk teey ci buñ ciy génn moom mooy ñaar ñoom faaw mu nekk ñaari jullit yu mat nekk ay muskallaf yu maandu ñoom ñoo war a seede ne gis nañu weer yi ñu soo mën a génn ci li nga xam ne moom mooy koor gi daal di wari. kon ñu ñëw dugg ci li nga xamante ne moom mooy suñu jataayu tey. cheikh bi mu ne wa yabtadi'u wujubu sawmi al yawmi bi tulu'i al fajr al thani. cheikh bi mu ne tàmbaleeg waru koor moo ngi tàmbali ci bis bi ci bu fajaru ñaareel gi fenkee. comme ni ngeen ko xamee fajar ñaari fajar la muy fajaru njël ak lii nga xamante ne ni moom mooy fajaru ñaareel gi te mooy fajar gu dëgg gi. fajaru njël gi amul benn atte boo xamante ne ni aju na ca waaye ñaareelu fajar ñu koy wooye fajar gu dëggu gi te mooy ñaareelu fajar gi moom mooy xaraama nit ki mu lekk wala mu naan wala mu sëy ak soxnaam boobu mooy tàmbulee koor gi moom mooy waral tamit li nga xamante ne moom mooy jullik fajar. cheikh bi mu ne wa huwa al bayaad al mu'tarid. cheikh bi mu ne ñaareelu fajar gi liñ koy màndargaale nee na moom mooy al bayaadul mu'tarid mooy leer wala weexaay boo xamante ne nii day tàllaliku ci li nga xamante ne moom mooy ufux bi ci li nga tam moom la ñuy woowee ligne circulaire bi nga xam ne moom mooy mel ni luy wàcc mel ni luy laal ci suuf moom la ñuy woowee al ufuq. cheikh bi nee na bu ñu gisee leer googu noonu mu tàllaliku nee na te leer googu noonu moom mooy tàllaliku jóge ci fi nga xamante ne moom mooy bëj gànnaar tàllaliku ba bëj saalum bu boobaa loolu mooy leeral loolu mooy wane ne fajar gu dëgg gi mooy al fajaru saadiq dugg na. kon bu boobaa lay koor di tàmbali. cheikh bi mu ne lan mooy àppam fan lay yem bu ñu wóoree ci bis bi ci bu fajar gi fenkee fan la koor gi di yem. nee na wa yantahi bi gurubi shams ci bu jant bi sowee bu boobaa ki wooroon mën naa dagg kooram foofu la ab bi yem. yàlla subhanahu wa taala nee na ci alquran fal aana mooy bu jant bi sowee baashiruhunna man ngeen a séq ak seeni soxna li ñu leen tere woon léegi daganal na leen ko ci yéen man ngeen a sëy ak seeni soxna man ngeen a lekk man ngeen a naan. mu ne wabtagu ma kataba allahu lakum man ngeen a ànd ak seeni soxna wa kulu washrabu xatta yatabayyana lakum alxaytu al abyadu min alxayt al aswad man ngeen a continuer ci guddi gi di def loolu nga xamante ni daganal ko ci yéen di lekk kanaan ak ànd ak seeni soxna ba keroo lii nga xamante ne nii moom mooy leeraayu bëccëg gi commencé feeñ leeraayu bëccëg gi commencé muur li nga xamante ne moom mooy lëndamaayu guddi gi loolu la tuddee alxaytul abyad mooy leeraayu bëccëg gi min alxaytil aswad te mooy lëndamu guddi gi ci fajar gi ba ci fajar bu boobaa mën ngeen dagg li nga xamante ne moom lañ leen daganal te mooy lekk ak naan ak seeg sa soxna ngeen dugg ci koor gi summa atimu siyaama ila layl ngeen mottali lii nga xamante ne moom mooy koor ba keroog guddi gi di dugg. kon bu ñëwee fii nii moom mooy leeral li nga xamante ne moom mooy diirub koor ci bis bi fan la tàmbulee fan lay yem
moom la cheikh bi leeral te mooy lislaam tànn waxtu jagleel ko ne waxtu wi nañ ko woor te mooy bu fajar gi fenkee ba kero jant bi di so loolu moom mooy diirub koor mi ngi commencé ñaareelu fajar gu dëggu gi bu fenkee ba kero jant bi di so moom la yàlla subhanahu wa taala di wax ne thumma atimu siyaama ila layl na ngeen dugg ci koor gi matal ko ba kero guddi gi di dugg te guddi gi moom mooy sowuk jant bi kon li nga xamante ne moom mooy tàmbuli gu njëkk gi muy diggu njëkk wi mooy ne kulu washrabu xatta yatabayana lakum alxaytu al abyadu min alxayti al aswad kon tabayunu xayt al abyad min alxayti al aswad mooy ràññee li nga xamante ne moom mooy leeru bëccëg ak li nga xam ne moom mooy lëndamaayu guddi gi nee na foofu fi la lekk ak naan ak sëy sa soxna yam ñaareel bi yàlla subhanahu wa taala ñaareelu àpp bi yàlla subhanahu wa taala summa atimu siyaama ila layl kon ñaari ndigle la na ngeen jàpp koor gi ci bu fajar gi fenkee ba keroo jant bi di so te mooy dugg guddi gi wa atimu siyaama ila layl na ngeen woor matal koor ga ba keroo guddi gi di dugg te dugg guddi gi moom mooy sowug jant bi kon alquran dafa jox yitte lii di koor yitte bu ama am solo alquran leeral na koor ci wan weer lañ koy def koor ci ban diir lañ koy def alxuraan leeral na ne koor ñu koy def ci weeru koor ci juróom-ñeenteelu weer ci atum gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci weeru jullit waaye alxuraan leeral na àpp koor ci bis bi kañ lay tàmbali ak kañ lay jeex waaye alxuraan leeral na koor ci lan lañuy woor lan lañuy bàyyi bu ñu wooree bàyyi lekk bàyyi naan bàyyi sëy sa soxna ak lépp loo xamante ne lu xaraam la ci lislaam kon lislaam leeral na koor leeral bu gën a mat leeral na kañ lay tàmbali leeral na kañ lañ koy dagg muy kañ lay jeex ci bis bi muy digg wi ci tàmbali wi ak diggu fan lay yem yàlla subhanahu wa taala nee na kulu washrabu bu guddi gi duggee lekk leen naan leen ci guddi gi kon diirub koor ci bëccëg gi la yàlla lislaam daganal nañu ñu lekk ak naan ab kero guddi gi di jeex fajar di fenk kon bu fajar fenkee rek da lekk xaraam na ci jullit moom lekk wala mu naan kon loolu moom la namm ci lii nga xamante ne ni moom mooy al xaytul abyad fii mu tudde ko li nga xamante ne moom mooy wëñ gu weex waaye mu namm ci li nga xamante ne moom mooy leeraayu bëccëg gi al xaytul aswad muy wëñ gu ñuul mu namm ci li nga xamante ne moom mooy lëndamaayu guddi gi ci tàmbali lislaam yàlla subhanahu wa taala bi mu yoonalee koor daf ko yoonaloon mooy nit ki day woor ginnaaw bu jullee gee ba kero jant bi di so muy jullit bi bu wooree ba jant bi so ñaari bu ko defee xaraam na muy lekk ba ci beneen guddi gi ba kero jant bi sawaat ci beneen guddi mooy bu guddi jotee bu jullee gee tàmbali naa dugg ci koor gi ba kero jant bi di so kon bu julliwaan gee daana xaraam ci moom mu lekk daana xaraam ci moom mu naan daana xaraam ci moom mu sëyk soxnaam ci tàmbali koor loolu la yàlla subhanahu wa taala yoonaloon wala mu nelaw su jant bi sowee jullit bi daal di nelaw bu boobaa dugg na ci koor gi xaraam na ci moom mu lekk mu naan wala mu sëyk soxna ba jant bi soo ci beneen guddi gi bi yàlla subhanahu wa taala di soog a yoonalal koor ci tàmbali lislaam noonu la demoon mooy ne jullit bi te daan wóor guddi gi di wóor bëccëg gi du dog lu dul amul waxtu dog lu dul li nga xam ne moom mooy diggante timis ak gee saxaaba yi xawoon a gêné wu ci loolu yenn ci saxaaba yi am ñu ci jot a àgg ci seeni soxna ànd ak ne leen ko tere woon moo tax yàlla subhanahu wa taala daal di wax fii ci aaya bi ne xam na ne ñenn ci yéen ñi ngi doon tàbbi ci loo xamante ne nii moom mooy lu yàlla subhanahu wa taala tere la te mooy bu ñu jullee gee wala nga nelaw ci guddi gi yëpp amoo droit ànd ak sa soxna wala nga lekk nga naan te loolu mooy bi ñu soo ko yoonalal li nga xamante ne moom mooy koor ay ba tudde ko fii xiyaana mooy te mooy tàbbi ci loo xamante ne nii lu yàlla subhanahu wa taala tere la woon yàlla bi mu xamee ne loolu diis na ci saxaaba yi diis na ci jullit yi moo tax yàlla subhanahu wa taala daal di nasx te mooy yëkkati dogal boobu noonu nga xamante ne nii yëkkati yoonal boobu nga xamante ne yoonaloon na ko moo tax yàlla subhanahu wa taala daal di
wàcc aaya bii ne uxilla lakum léegi daganal naa leen guddig weeru koor ngeen ànd sëy ak seeni soxna. kon bi yàlla subhaanahu wa taala yoonalee woon ci commencement farataal koor bi mu farataalee koor ni jullit bi bu julleegee day continuer ba keroo jant bi so nga xamante ne nii yàlla subhaanahu wa taala da koo def nasx bu ñu ko waxee moom mooy yàlla dogal bu mu defoon bu mu yoonaloon ci jullit ñi beneen dogal ñëw daal di fay jëlee li nga xamante ne moom mooy dogal boobu. kon yàlla subhaanahu wa taala dafa indiwaat beneen dogal boo xamante ne moom moo fi jëlee dogal bi nga xamante ne dogaloon na ko ci bi mu soog a farataal li nga xam ne moom mooy koor ne jullit bi su wooree fajar ba jant bi so su jullee gee rek foofu la koor gi tàmbalee ba keroo jant bi di sowaat wala bu nelawee foofu la koor gi commencé ba keroo jant bi di sowaat. yàlla subhaanahu wa taala daal di indi ak woyofal daal di dindi dogal boobu noonu daal di daganalal jullit ñi ñu guddi gi yépp ñu mën cee lekk mën cee naan mën cee ànd ak seeni soxna. kon ci koor bi ko yàlla subhaanahu wa taala di soog a yoonalal ci lislaam ci tàmbalik lislaam loolu moo ne woon dogal bi mooy ne jullit bi heure bi mu amoon rek pour dog ko moom mooy diggante timis ak gée su gée xasee jot bu boobaa foofu la koor gi di tàmbale. yàlla subhaanahu wa taala yëkkati dogal boobu noonu ak aaya bii ne uxilla lakum laylata siyaami arrafathu ila nisaaikum. yàlla subhaanahu wa taala yëkkati dogal boobu noonu ak aaya bii ne yàlla léegi daganal na leen guddi gi weeru koor gi yépp man ngeen cee lekk man ngeen cee naan man ngeen cee ànd ak seeni soxna. yàlla jéggal na leen la nga xamante ne ni moom moo jiitu waaye baal na leen. kon léegi man ngeen a sëy ak seeni soxna man ngeen a lekk man ngeen a naan yàlla subhaanahu wa taala lu mu daganal ci yéen dagan na léegi man ngeen a lekk man ngeen a naan ba keroo fajar gi di fenk ngeen commencé woor ba jant bi so. kon yàlla subhaanahu wa taala dafa yëkkati dogal boobu noonu ak aaya bii nii te loolu mooy bi lislaam di soog a tàmbali ñuy soog a yoonal koor jullit bi amul woon droit dog ci lu dul li nga xamante ne ni moom mooy diggante timis ak gée bu ñu jullee gée day ko xaraam ci moomu lekk ba keroo jant bi di soo ca beneen bis ba. fajar ñaari fajar moom moo am parce que fi cheikh bi nee na bi tuluu al fajr thani ñaari fajar moo am ci lislaam ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaari nodd moo amoon ci waxtu fajar. nodd gu njëkk gi bilaal moo koy yëkkati bilaal ibnu rabax yàlla na ko yàlla gërëm radiyallahu anhu te nodd gi moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci benn xadis na laa yaxurannakum min suxurikum adanu bilaal wala bayaadu al ufuq al mustatil. loolu moom mooy fajar gu njëkk gi. kon fajar gu njëkk gi ci la bilaal doon nodd moo tax yonent saa sallam ne bu leen woru ci seen xëdd ci noddug bilaal c'est-à-dire bu ngeen déggee waxtu noddug bilaal bu mu leen yàqal seen xëdd mën ngeen a continuer lekk mën ngeen a continuer naan. noddug bilaal da doon nekk rek ak xamle ne waxtu gi jege na ak xamle ne nit ñi mën nañoo continuer di lekk. loolu moom mooy waxtu fajar wu njëkk bi. waaye lii nga xamante ne moom mooy waxtu fajar wu ñaareel boobu mooy xaraamal lekk boobu mooy xaraamal naan mooy xaraamal sëy ak sa soxna boobu moom mooy dugg wane li nga xam ne jàpp bi ñu dugg ci koor gi commencé na te loolu moom mooy leeraay gi bis bu tàllalikoo ci yaatuwaay jóge ci bëj gànnaar jëm ci bëj saalum mooy jóge ci côté li nga xam ne moom mooy nord bi tàllaliko ba ci côté fi nga xamante ne moom mooy sud bi def benn genre ligne circulaire bu boobaa mooy wane ne fajar gu dëgg gi dugg na. loolu mooy fajar gi xaraamal lekk di xaraamal li nga xamante ne moom mooy naan moom mooy alfajar as-saadiq. waaye fajar gu njëkk gi ñu koy woowee alfajar alkaatib te mooy fajar gu njël gi fajar googu amul benn atte boo xamante ne ni aju na ci soo ko déggee mën ngaa naan mën ngaa lekk mën ngaa sëy ak sa soxna fajar googu pour yëg la rek waaye nekkul fajar gu dëgg gi am na moom mooy fajaru ñaareel gi. te fajar yooyu bu ci nekk am na lu ñu lay màndargaale. bu dee fajar gu dëggu gi leeraayam day tàllali ko jógee ci li nga xamante ne moom mooy nord bi ba ci côté sud bi muy jógee ci
bëj gànnaar ba ci bëj saalum noonu lay tàllaliko ak leeram te day feesal li nga xamante ne moom mooy ufuq bi. wax nañ leen ufuq moom mooy benn genre ligne circulaire la boo xamante ne nii booy xool asamaan si da nga koy gis day mel ni dafa wàcc ba laal ci suuf si, loolu moom mooy al ufuq. day fees li nga xam ne moom mooy ufuq bi ci côté li nga xamante ne nii moom mooy côté penku bi, jóge ci côté day tàllaliku ci wetu yaatu di yaatu ba fees li nga xam ne moom mooy ketu penku bi. te li nga xam ne moom mooy fajar gu dëggu gi bu commencé fenk lu mu gën di dem mu gën di leer, lu mu gën di dem mu gën di leer, du lëndamaat ginnaaw bu fenkee. waaye li nga xam ne moom mooy fajar gu njëkk gi su fenkee rek fajar gu njëkk gi te mooy fajaru njël am na leer gu muy ànd, leer gu gàtt gu muy ànd goo xam ne bu leer googu noonu bu ñëwee rek day delluwaat après lëndëm gi commencé ñëwaat. waaye fajar gi nga xam ne moom mooy fajar gu dëgg gi muy fajar gu ñaareel gi lu mu gën di dem muy gën di leer, ndaxte jant bi moo ne ci ginnaaw di commencé di fenk di feeñ, moo tax lu mu gën di dem rek fajar gu ñaareel gi di gën a leer. te ak tàllaloom ci largeur bi la, ci yaatuwaay bi la. waaye fajar gu njëkk gi te mooy fajaru njël leer gi muy àndal nga xamante ne leer gu gaaw lay doon, ci longueur bi lay doon, ci longueur la leer googu noonu di nekk. fajaru ñaareel gi nag moom ci largeur bi la nekk, ci al ard lay doon. li nga xam ne moom mooy fajarul kaadib ci longueur bi la, guddaay bi ci leeraayam googu muy àndal nga xam ne leeraay bu gaaw la, ci guddaay bi lay doon, du nekk ci li nga xam ne moom mooy yaatuwaay bi. fajaru gi nga xam ne mooy fajar gu njëkk gi penku lay ak leeraayam ci penku lay jóge jëm fi nga xamante ne moom mooy saw. waaye fajar yi nga xam ne moom mooy fajarul ñaareel gi nga xam ne moom mooy fajaru dëggu gi nga xam ne mooy waral dugg jullik fajar, julli suba, mooy xaraamal lekk ak naan. fajar googu noonu ci bëj gànnaar lay jóge ak leeraayam jëm ci li nga xamante ne moom mooy bëj saalum, ci côté nord bi lay jóge jëm ci fekk nga xam ne moom mooy côté sud bi. fajar gu njëkk gi amul benn jëf bu muy waral, du xaraamal lekk, du xaraamal naan, du xaraamal seeg si soxna, waaye du tax li nga xam ne moom mooy jullik fajar war. waaye fajar gi nga xam ne moom mooy fajaru ñaareel gi nga xam ne bu dugg bu fenkee am na moom mooy fajar gu dëggu gi, mooy xaraamal lekk ak naan ak sëy, waaye moom mooy waral li nga xam ne moom mooy jullik fajar. kon ñaari fajar yooyu noonu moom moo am. li dox seen diggante yenn borom xam-xam yi neen li dox seen diggante nee na moom mooy 1 heure de temps 15 minutes, muy waxtu ak fukki simili ak juróom moo dox ci diggante ñaari fajar yi. léeg-léeg noonu lay demee ci ça dépend ci saison bi, ci nawet la ñu fekk wala ci noor la ñu fekk wala ci ban période la ñu fekk. am na yenn saison yi mu lay fekk dina dem ba ci waxtu ak xaaju waxtu, muy 1 heure de temps et demi. kon loolu moom mooy ñaari fajar yi. wuute yi moo am ci li nga xamante ne moom mooy ñaari fajar yi. fajar gu njëkk gi day fenk daal di dàqu bala ñaareelu fajar bi di ñëw, dina def li nga xam ne moom dina def waxtu ak fukki simili ak juróom ci tollal rek, mën na kaa ëpp mën na kaa yées. Cheikh Ibn Uthaymin nee na boroom xam-xam yi tudd nañ ñett mbir yoo xamante ne moom mooy teqale lan mooy fajar gu dëggu gi ak fajar gu dëgguwul gi, muy fajar gu njëkk gi ak ñaareelu fajar gi. nee na ñett yi la boroom xam-xam yi teg ngir tàqale leen. ba ca jiitu moom mooy ne fajar gu njëkk gi ak leeram day tàllaliku ci wàllu guddaay, ci wàllu longueur lay tàllaliku, du tàllaliku ci wàllu yaatuwaay. waaye day tàllaliku jóge ci penku jëm ci li nga xamante ne moom mooy sawu. waaye lii di ñaareelu fajar gi te mooy fajar gu dëggu gi nga xamante mooy xaraamal lekk ak naan te mooy waral julli fajar, moom day tàllaliku ci wàllu yaatuwaay, ci wàllu largeur lay tàllaliku jóge ci penku jóge jëm fi nga xamante ne moom mooy sawu. fajar gu jiitu gi te mooy fajar gu njël bu fenkee rek am na leer gu muy àndal goo xamante ne nii diir bu gàtt lay leer googu di diire daal di dem, du continuer après lëndëm gi ñëwaat. waaye ñaareelu fajar gi nga xam ne moom mooy fajar gu dëggu gi su fenkee rek lu mu gën di dem mu gën di leer, du lëndëmaat ndaxte jant bi moo ne ci ginnaaw ngir lan fenk. ñetteelu tàqali bi nga xam ne ñetteelu farq mooy teqale bi nga xamante ne borom xam yi def nañ ne mooy tàqali fajar gu njëkk ak fajar ñaareelu fajar gi
neena ñaarelu fajar gi day dafa jokkoo ak li nga xamantene mom moy ufuq bi moy comme sang li leen waxone ufuq mom moy genre ben genre ligne circulaire la bo xamantene day melni lu jóge ci asaman si laal suuf ñaarelu fajar gi day jokkoo ak ufuq boobu noonu amul dara luy dox digganteem ak ufuq bi amul lëndëm benn lëndëm buy dox digganteem ak moom waaye li nga xam ne moom mooy fajar gu njëkk gi nga xam ne moom mooy fajar gu wor gi nga xam ne mooy fajar gu njël day dagg ak ufuq amul dara lu ko jokkale ak li nga xam ne moom mooy ufuq bi naam ñett yi mooy ñetti teqale la yoo xamante ne boroom xam-xam yi teg nañ ko ngir leeral lan mooy fajar gu dëgg ak fajar gu dëggwul muy fajar gu jiitu gi ak fajar gu jiituwul gi fajar gu jiitu gi muy fajaru njël du waral dara du xaraamal lekk du xaraamal naan ci weeru koor mën ngaa lekk mën ngaa naan soo ko déggee te mooy fajaru njël gi waaye lii nga xamante ne moom mooy ñaareelu fajar gi te mooy fajar gu dëggu gi moom mooy xaraamal lekk mooy xaraamal naan waaye moom mooy waral dugguk weeru koor ne waxtu wi commencé na kon lii ay tettal la yoo xamante ne da doon leeral lan mooy fajar gu dëgg ak fajar gu dëggwul gi muy première fajar bi ak deuxième fajar bi dañu yemane ci bind bi ba suñu jataay bi di ñëw ñu yemale fi jataayu tey bi subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in